Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon woon nan ngeen di def ba def créer benn liste boo xam ne ñoom kese ñoom ñooy am droit connecté ci sa Wi-Fi voilà mën nga koo def pour génne nit tamit mën nga ko def pour autoriser nit ki pour mu mën a connecté sa Wi-Fi ñaari yooyu ngeen mën a am soit nga ne ko nit ki duutu connecté sa Wi-Fi wala nga ne nit ki kese moom moo mën a connecté sa Wi-Fi léegi nag dinaa leen won ñaar yëpp ci benn vidéo bi nan ngeen def ba def voilà mais nag li ëpp nag lan lañ ko utiliser mooy pour créer benn liste bi nga xam ne ñoom kese ñoom ñooy mën a connecté ci Wi-Fi en général loolu lañ ko ëpp di utiliser voilà te boobu xam naa dañuy gën a focaliser pour nga def nag lu yomb la dañuy dem ci Google Chrome tamit vidéo maa ngi leen di fàttali ne Livebox Free lu ñu koy defee voilà modem bi voilà léegi fii nag comme mot de passe ni ma leen ko waxee rek ñu ngi ci ginnaaw modem bi voilà mën ngeen ko lii fekkee mosoo leen koo changer ngeen def mot de passe boobu voilà léegi ma def ko pour connecter léegi xaaral may zoom pour muy gën a leer fii que téléphone laay utiliser léegi fii da ngay ñëw ci réseau local gis nga réseau local ma pousse nii ci wet gi da ngaa gis WLAN ma bës ci WLAN boobu noonu voilà léegi soo ñëwee fii nag gis nga ci WLAN su ma ko bësee su ma poussé fii danaa gis WLAN avancé gis nga advanced en anglais wala da ngeen gis daan en tout cas WLAN avancé wala advanced c'est la même chose léegi ngeen bës foofu noonu léegi voilà gis nga fii soo ñëwee nii la meloon nii lay mel lépp no filtre la doon def voilà léegi no filtre boobu noonu nag bu jamono ji bu ko activé da nga koy bàyyi nii ba pare da nga koy bàyyi nii jamono ji doo ko activé nii lay mel léegi yow xaaral sax man ma def ko nii pour ngeen gën a xam comme ça nii lay mel soo ñëwee man sama bos dama ko activé moo tax léegi ñu xaar tuuti xaaral ma connecté xaar leen tuuti ma connecté voilà c'est bon connecté naa xaaral ma réactualiser voilà xool yéen soo leen ñëwee nii ngeen koy fekkee waaye bii bu leen ko laalugum voilà bi ci suuf ngeen di configurer ba pare léegi bii ci suuf nag nan lay demee da ngeen di ñëw fii gis ngeen fii ngeen di ñëw gis ngeen man tur ñi ma bind mi ngi nii léegi par exemple fii ngay ñëw soo ñëwee fii waroo fa fekkee kenn waaye man liste bi maa ko créé moo tax ngeen gis ko voilà léegi soo bëggee créer keneen soo bëggee créer bouton bii nga fay fekk soo ñëwee bouton bi kese mooy créer un nouveau élément bi kese nga fiy fekk léegi nag ñu bës foofu noonu voilà léegi fii soo ko bësee nag fii da lay laaj turu kii moom téléphone bi par exemple fekkee man la par exemple ma bind Ousmane voilà moo def ni Ousmane waaye nag il faut ngeen xam ne warul dépasser 10 caractères mooy laan xoolal fii Ousmane bi ñaata caractère la O bi 1 2 3 4 5 6 7 caractères la Ousmane yëpp voilà donc baax na parce que dañoo wax ne benn caractère ba 10 caractères la léegi fii nag adresse MAC bi laa leen wane nan ngeen di def ba trouver ko ba génnee ko ci téléphone ñetti façon moo am ñetti façon téléphone am na téléphone yoo xam ne adresse MAC bi dafa aléatoire danaa leen wan nan ngeen def ba désactiver ko am na yoo xam ne iPhone danaa wax nan ngeen def ba génnee adresse MAC am yooyu yëpp danaa ko def ci vidéo bi ensuite bii dernier moom mooy bi nga xam ne comme téléphone bi adresse MAC am moo gën a yomb pour nga trouver par exemple adresse MAC téléphone bi lu yomb la da ngay ñëw fii ci paramètres ma def recherche bu leen sax nekk di sonn def leen sax adresse MAC ci barre de recherche bi rek ngeen def adresse MAC Wi-Fi foo leen ko rechercher rek attends voilà wala ma def fii comme ça adresse waaw xaaral ma def adresse rek voilà gis ngeen su ma defee adresse MAC bii bu Bluetooth bi la léegi wala ma def état soo leen defee adresse MAC feeñu rek def leen état comme nii voilà état gis ngeen état muy nii mooy bi suuf nii ngeen bës boobu noonu voilà léegi soo leen ñëwee ci état xam nga moo nekk nii da ngeen gis adresse MAC gis nga moo nekk nii mooy 74 voilà et tout ça léegi lii nii nag par exemple 74 22 B2 léegi loolu noonu ngeen di bind fii par exemple ngeen def 74 22 BB voilà bu mu jeex léegi soo leen defee nii bu mu jeex léegi xoola ngeen def appliquer gis nga ngeen def fii appliquer voilà léegi soo leen demee ba ajouter ñi ngeen bëgg ñëpp ba pare léegi su boobaa nga doore activer fii léegi fii nag xool leen bu baax ñaar moo fi am dafa am liste noire ak liste blanche voilà soo ajouter ñi ba pare par exemple mën na ajouter waat keneen par exemple
gis won naa leen ci benn bi nan ngeen da ba génne adresse bi après danaa leen woon ci beneen téléphone nan ngeen da ba génne ko bu leen am benn tiitaange. léegi fii par exemple su ma bëggoon ajouter keneen par exemple Saliou par exemple may créer rek voilà damay joxe rek ay valeur voilà pour ngeen comprendre voilà léegi su ma paree ma defaat fi appliquer gis nga ajouter naa ñaar sànq ni ñaar ñi laa jot a ajouter léegi su ma paree fii nag boobu laay door a yéeg bii ci kaw mooy bi ñu désactivé woon sànq léegi fii ñaar moo am dafa dem liste noire bii su ma ko defee ma def appliquer mooy ñii nekk ci liste bi kenn duutu mën a connecté léegi nag soo bëggee ñii nekk ci liste bi connecté ci liste blanche nga ko yóbbu soo defee liste blanche après nga def appliquer voilà gis nga léegi soo defee appliquer nii mooy ñii nekk ci liste bi jamono ji ngay xool xaar voilà connecté waat naa gis nga désactivé nag connecté waat léegi su boobaay ñii nekk ci liste bi kese ñoom ñooy connecté jamono ji gis nga voilà léegi nag soo bëggee supprimer nit gis nga soo xoolee nit ki comme ça bii ma créé nii soo xoolee fii dana am benn genre poubelle bu fi nekk da ngay bës foofu gis nga mu supprimer na ko gis nga après mu supprimer waat dernière bi gis nga mu supprimer ko voilà léegi nag xaaral ma woon leen nan lañ koy def ci iPhone ak nan lañ koy defee ci yeneen téléphone yi nga xam ne seen adresse MAC dafa aléatoire day affiche aléatoire. léegi am na yeneen téléphone yoo xam ne nag par exemple seen wifi pour nga dugal ko 2 étapes la déjà da ngay ñëw nga recherche par exemple adresse wifi par exemple adresse MAC wifi par exemple nga recherche ko ba pare voilà su boobaay bii da ngay ñëw fii voilà xam nga adresse mi ngi nii léegi adresse bii ngay dugal gis ngeen adresse bii ngay dugal léegi soo ko dugalee ba pare normalement warul dox léegi pour mu dox par exemple da ngay delluwaat ci wifi bi léegi ñu supposé ne du bii par exemple ñu supposé ne bii la nan ngay def da ngay dugg ci wifi bi léegi nga wàcc fii mooy avancé mooy par option avancé bii gis nga ko xam nga dafa nëbbu woon ni da nga koy bës mu yaatu léegi nga wàcc bu ci suuf gis nga fii dafa def utiliser adresse MAC aléatoire bii da nga koy désactiver da ngay ñëw fii nga def ko adresse nga jël bii mooy adresse MAC de l'appareil boobu ngay jël pas aléatoire bi bugg a jël soo ko jëlee mooy moom day définir day xel di créer ay adresse MAC rek dégg nga léegi bii ngay jël gis nga adresse MAC de l'appareil mooy biñ copier noonu su boobaay wifi bi boobu lay xel di utiliser pour connecter léegi soo ko liyee nag soo ñëwee fii nga dugal mot de passe bi nga def connexion rek day dem. voilà léegi fekkee iPhone la nag par exemple soo la ñëwee fii ngeen bës ci connexion léegi ci i bi ngay bës comme ça par exemple fekkee wifi bi par exemple mooy invité bi fekkee boobu ci i bi ngay bës xool bu baax i bi voilà léegi soo bësee ci i bi gis nga dina la woon adresse MAC bi su boobaa yow bii ngay dugal ci réseau wifi bi nga xam ne day connecté normalement voilà bii moom moo gën a yomb yaakaar naa. ok jaa ngeen jëf sama gars yi fii nag li ñuy yéemali vidéo bi fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen partager seen gars yi jaa ngeen jëf.